tey ñëpp moom la ñuy wut alal jeeg kër yu bari yeeg lépp bonheur waaye bari na ñu am alal te amuñu bonheur subhanallah kontaan nañu ba léegi am na lu leen manqué. déglu lu baax histoire boo xamante ni ca Nigéria la xewee ci ngay xam dëgg-dëgg lan mooy bonheur. waa ji milliardaire la mu ngi tudd turam FO la. dañ ko laaj ne ko ban bés mooy bés boo xam ne ci nga sentir ni dëgg-dëgg mooy que ni am nga bonheur ci sa dund, pourtant yow da nga am alal ju dul jeex. mu ne traversé naa ñeenti étape sama dund, ñett yëpp maa ngi ci doon wër bonheur waaye gisuma ko lu dul ci ñeenteel. Allah mu ne première étape bi mu ne am naa alal ju dul jeex ay milliards ak milliards, mais bonheur bi ma doon wut gisuma ko. mu ne deuxième étape bi nee na objet de valeur bu dul objet de valeur subhanallah boo xamante ne ay milliards lay équivaut ay milliards, nee na lu dul jeex waaye ba léegi bonheur bi ma doon wut aw ma ko. mu ne troisième bi lu jëm ci diesel 95% d'approvisionnement, nee na loolu ci sama loxo la nekkoon subhanallah. et plus grand armateur boo xamante ni Afrique aussi ak Asie, waaye ba léegi bonheur bi may wut nee na ba léegi gis ma ko. nee na ñeenteel bi fii laa gisee dëgg-dëgg laa sentiré laa amee bonheur. yàlla nañu yàlla may bonheur ñun ñëpp mbokk yi. mu ne dafa am sam benn xarit bu ñëw ne ma am na ay xale yu tolloog 200 xale subhanallah 200 xale yoo xamante ni ay handicapé lañ, mënuñoo dox, dañoo am handicap. mu ne mu ñëw ne ma naa ko jëndal ay fauteuil roulant pour xale yooyu. nee na naturellement ma jënd ko jox ko. ba ma ko joxe mu ne déedéet dañuy ànd te yow yaa leen koy jox. nee na bés boobu laay door a sentir bonheur. nee na ñu ànd ñëw ba ci xale yi ma jox leen ko, jox ko xale yi, gis xale yi nu ñu kontaanee, xale yi macha allah nu ñu bégee. nee na ma sentir bonheur. waaye nag fi ma gën a sentiree bonheur mooy ba ma gisee xale yi kontaan, nee na ma jóg di dem rek benn xale jàpp sama tànk, mooy ci sama tànk ci suuf. allahu akbar. nee na ma xool xale bi ma ne peut-être am na lu manqué. ma ne ko lan moo manqué, loo bëggaat? mu ne déedéet dara. mu ne damaa bëgg nga xool ma. nee na ma xool ko. ma ne ko lan la? mu ne dama laa bëgg a xàmmee. xool ma bu baax, dama la bëgg a xàmmee ndax yawmal qiyaama ma ne yàlla kii de moom mooy ku ñu jàppale, kii mooy ku ñu dimbali. dama la bëgg a xàmmee ndax bu ñu yeggee bés penc ma ne yàlla kii de yàlla yërëm ko nga dugal ko aljanna mu nekk fa ak yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. dama laa bëgg a reconnaître ba suñ duggee biir aljanna ma mën la longu xàmmee la jàpp la. allahu akbar allahu akbar. nee na ma jooy lii mooy bonheur sama dund.